xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. borom xam-xam bu siiw bile di oustaz Makhtar Sarr nekk itam koo xam ne ku ñuy bàyyi xel la lool ci réew mi la di réewum Sénégal moom la mu jàpp du leen lu dul li nga xam ne nag moom moo di justice na mu doon doxee ba tey lay wéy di doxee la ko waral nag du leen lu dul wala sax ca la mu sukkandikoo ba wax lu ni mel du leen lu dul radiation ki lee di Barthélémy Dias di wax na nag ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi réew mi seeni yoxo dugg na ci ku ci mel ne président de la république waaye itam ak ki nga xam ne nag moom moo di premier ministre bu Sénégal jàpp na ni radiation ki la di Barthélémy Dias seeni loxo taq na ci bu baax a baax nag loolee waral nag moom mu jàpp ni li nga xam ne nag moom moo di justice na mu doon doxee ba tey lay daal di doxee maanaam kilifa yi ca kaw ñooy commandé ministre de la justice waaye itam jaarale ko ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di préfet yi loolee nag moom mooy wéy di nekk ci réew mi la di réewum Sénégal moom nag jàppoon ne bu ñi ñëwee li nga xam ne nag moom moo di justice bi dana daal di saafaraw maanaam ñi nga xam ne ñoo fi nekk dañuy daal di doxal dëgg waaye itam sori li nga xam ne nag moom moo di justice ba bañ a commandé dara moom nag loolee la daal di jàpp ne li nga xam ne nag moom moo di radiation ki la di Barthélémy Dias ca mairie bu Dakar ak ci pencum ndawi réew mu Sénégal loxoy gouvernement bile daal dina ciy dugg ku ci mel ne ki nga xam ne nag moom moo di premier ministre bu Sénégal waaye itam ak ki nga xam ne nag moom moo di président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom nag ci la mu sukkandiku ba wax lu ni mel mu di kàddu yu Ousmane Sonko yëmu yëkkati ci jamono ba nga xam ne nag gaañ nañu ay ñoñam muy wax ne nag kii nga xam ne nag moom moo di ministre de la justice ak ministre de l'intérieur daf leen a war a digal ñu daal di def loolee rek ci la daal di sukkandiku di xam ne nag moom d'accordul benn yoon ne ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di kilifa yi ku ci mel ne président de la république ak premier ministre bu Sénégal seeni yoxoo génn na ci radiation ki la di Barthélémy moom borom xam-xam bu siiw bi lee loolee nag mooy ay gis-gisam ci radiation ki la di Barthélémy Dias ca mairie bu Dakar waaye itam di ko ca toftal ne ko kii nga xam ne nag moom moo di Barthélémy Dias ki ko ñàdd du kenn ku dul Abdoulaye Wade waaye itam ki la di Macky Sall ñëw ren di ko kon nag mën nañoo jàpp ni ñii nga xam ne ñoo fi nekk defun dara ci dossier boobee nga xam ne nag moo daal di daw ci kaw kile di Barthélémy Dias mbir mu ni mel nag dafay baax di ko leeral bu baax moom oustaz Makhtar Sarr kon nag loolee la daal di jàpp loolee mooy gis-gisam ci li nga xam ne nag jamono ji mooy dox ci réew mi la di réewum Sénégal.